Sidi Baara man nguur gi alal nguur ak dàq yaanu fa sëkk ba ci Room ministre ba ñëw na Soodaan Sidi Baara man toj volcan képp ko fa dem xemu ci mbiram Yàlla Baraama fa garde kéemaan Kañe Baara man la di yëngu ca biir dañooy asar samay fi ministre dal la bo malako aleykum salaam Cheikh Amadou Sidi Baara man nasaraan dëgg la rek tàccu te bëri lu muy jiix dafa ji musu seeti volcan Sidi Baara man mosu fee xam kana ko fi andi baaraam joxoñ na la taatiri na mi yàddi min kër Sidi Baara man baqaat rëye xaabil Barama na ngoon gànnaay la moon bu mag bi tàmm nga mbaal Sidi Baara man Barama sant bay ron gàddaay nguur ak dàq yaanu aji perte yàgg nay bay Sidi Baara man dàq yaanu kenn leen sarwil du leen mbugal lool kaay ne mer ba génn gàddaay Sidi Baara man gaañe mer ba génn gàddaay tàbbi ca xàllam rumb toog ba jaamu Yàlla yónneen Sidi Baara man fekk nañ fa jaamam nar buy sàmm ay xaram lool jàmbani leen ana ngeen jëm gaañe Baara man gaañe ko naan dañoo bëgg a gàddaay aleykum salaam Baye Tidiane tey ñu génn Room tey ñu faral Yàlla yónneen Sidi Baara man jaamam nar ba na leen xaar leen man dama ànd ak yéen yéen ñi faral Yàlla yónneen Sidi Baara man gaañe daldi yëg ci ko montagne ma tàbbi ci biir kan ma toog da jaamu Yàlla yónneen Sidi Baara man Barama leen daan docteur waxtu suba ngoon dëgg woon lopitaalu Malakoot Sidi Baara man garab ga nekkoon ci buntu kan ma xobam yaa nga naat garab ga ngi ruy ba gaasaan Sidi Baara man garab ga nekkoon ci buntu kan ma toy naa yi ni Yàlla garab gaa nga dee ba def suuf Sidi Baara man gaañe daldi nelaw ñetti téeméeri at ca biir kan ma Seydi lu juude nga kiimaan Sidi Baara man bakkaani yow toog ca buntu kan ma dañoo ngiru maan même mbiram yi Yàlla doy na kiimaan Sidi Baara man gaañe kati demal na leen sunu nelaw yi ndaw nelaw laa man de waaru naa ci yónneen Sidi Baara man gaañe kati demal na leen pare leen fu mu tukkee reeru ngoon balaa ñoo dem sunu makkaan Sidi Baara man gaañe daldi topp manding ma ba ca marsi Room taxaw da baatu ci yónneen Sidi Baara man beesal nañ leen kilo tàndarma jaay leen keesu warga dellu leen beesal kilo suukar Sidi Baara man gaañe daldi génnee xaalis ba jox ko Abdalaay naan ko bismillaay dem nañ Sidi Baara man أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما غلق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم يا همة شيخي أحضري لنا بهذا المحضر والتقطوي بنصرة تأتي لنا بسفر mbokk gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi salawaatullahi wasalaamu alayhi ñu ngi am mbégte ak kontaante ci ñëwaat ak yéen ci waxtaan wi nga xam ne ñoo ngi koy seq ak yéen dimanche bu nekk di njàngaleem Mawlana Cheikh al Islam wa barakatil anam di nuyu ñi nga xam ne saay su nekk ñoom ñooy diri sa waxtaan bi di ko partagé
di leen wax ne noonu la liggéeyal Cheikh Ibrahima la ki may jiital ci ñooñu di Ibnu Kosi di ci teg ñoom Cheikh Amadou Cheikh Ahmad Tidiane Faye ak suñu mbokk faaleen bi di ay nit ñu baax ak mboolem koo xam ne rek yaa ngi siifur Cheikh Baye Diouf ñu ngi ziyaara ñëpp Hamza Touré maa ngi lay nuyu bu baax di la ndokkel di am mbégte ak kontaante ci yow ci sa mbëggeel ci xam-xam noonu la xam-xam mooy njiit Baye Niass daan na wax ne lu la neex ci nit nga jiital ko te loola du xam-xam nee na looloo ko yàq su dee alal la tax nga jiital ko bés dana ñëw mu jaay la alal ba loolu moo yàq seen ak njiit bu dee daraja tax nga jiital ko bis dana ñëw mu jaay la daraja ba loolu moo yàq seen diggante waaye mu ne koo jiital ci xam-xam jiital nga ko ci jiitalukaay ba loolu moo tax mu liggéey téeréem boobu tuddee ko saadatul ilmi bi an saadatul bi anna al ilmi wal imam saadatul anam bi anna al ilmi tafsiratul anam bi anna al ilmi wal imam xam naa ci saadatul anam bi ma war a waxtaanee tey dafa mel ni moo may yóbbaale noonu mu mel ni tey ñu ngi war a ànd ak yéen ci waxtaan boo xam ne dafay mel ni dinañ ci bokk jëriñu ñun ñëpp ñu ànd ci benn téere Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu muy téere bii ma téye ku ko amut mën nga koy ut léeg-léeg nga di ko yër ndax ci lañ bëgg a ànd ak yéen ci njàngale ko ndax yéen ñëpp xam ngeen ne Baye Niass radiyallahu anhu nit la koo xam ne mbiram yépp daf koo mos a teg ci xam-xam waaye mos koo teg ci liggéeyal islaam ñu toll jamono boo xam ne nag jot na ñi nga xam ne ñoom ñoo jóg ngir liggéeyal Cheikh Ibrahima ñu tourné paas indi safaha jadid mooy jàngale Cheikh Ibrahima dundam loo xam ne nit mën na cee jëriñ yéen ñëpp xam ngeen ne su fekkee ne xam-xam yi xew léegi la kenn mënut maa wax ne mën nga ci am benn njëriñ masalan mooy li ñëpp di wax ne lii mooy mission Cheikh Ibrahima Niass ñaare dañuy wax ne Baye mission am du xam-xam yi waaye Baye mission am mooy xam-xam bi nga xam ne du ñëw ci téere xam-xamu nangam ak nangam ba léeg-léeg sax ñu xas borom téere yi ñaare nag koo gis mu def ko rek dafa fekk ne jàngut soriwut ci xam-xam te Baye daf doon wax ne yebal leen xale yi ñu dem jàngi waaye daan na wax tuuti ne yéen borom xam-xam yi yéen sëriñ si na ngeen dem jàngi mbaa ngeen noppi waaye daan na wax tamit moom Cheikh Ibrahima ci nit ñi di wax ne dem leen ngeen jàngi ndax ngeen def nit ñi ñuy nit dem ngeen jàngi ndax ngeen def nit ñi ñuy nit su ko defee nag dem leen ngeen jàngi ndax ngeen def nit ñi ñuy nit mooy su ngeen jàngee da ngeen mën a tënku ci xam-xam fi ñu leen tegal Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu dafa waxoon ci benn xasidaam ne kazaka rafu raayatil anifa maa ngi nii sama bëgg-bëgg mooy ma yëkkati raayaay ki nga xam ne moom mooy diine yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye mu'linan bi ibtaali aara cardinala mu day yaay mu ne ma yàq aara yi nga xam ne mooy gis-gis yi nga xam ne cardinal am na ko mooy pape bi am na ko parce que dégg ngeen fi fan yi rek ci ginnaaw réew mu toll na Sénégal ci l'islam ni mu fi taxawee direct sax réew laïcité la comme ni ñu ko waxee kenn ci pape yi di wax ne dañoo war a jàngale bible bi ci daara yi jàngale bible bi ci daara yi amul njëriñ ñooñ l'islam parce que ñun alquran bi mu ñëwee dafa folli mboolem téere yi saxal téereem bi nga xam ne mooy téere bi jógee ci yàlla wan ñu nañu mboolem mission yi nga xam ne yenentu yi ma yónni woon muy mission bi ñu doon dox ci l'islam yenentu bi alayhi salaatu wasalaam moo ñëw mottali ko mu teg ci nag benn ligne bu garaaw mooy wa man yabtaxi xayri islaama diinan falan yuqbal minhu wa fil aaxirati min alxaasirin ku sàkku beneen diina ju dul lislaam ñun yàlla duñ la ko nangul non seulement waaye duñ yem ci ñàkk la koy nangul waaye yowmal xiyam da ngay perte d'islam mooy la mu ne inna diina inda allahi al islam kon ci l'islam foofu la ñuy dégg nga rawee ñëpp waaye foofu la bàyyi ñëw ngir jàngale te l'islam dëgg-dëgg xam ngeen ne
wax nañu li nekkoon ci bible ba ak li nekkoon ci téere yëpp Baye nag wax bayit bu ma gën a neex te taalibe Baye yëpp war nañ ciy deltuwaat muy bayit bi mu wax ne usilu xilaafan bayna xawmi muhammadin maanaam ma fexe ba dindi uute ci diggante nitu yonentu yàlla muhammad yi masalan uute bi dox ci diggante siyaa yi ak ahlu sunna wal jamaa Baye nee na man damaa ñëw ngir dindi uute boobu noonu uute bi nga xam ne moo dox ci diggante sufiyanke yi ak siyaa yi wala mu dox ci diggante këru diina yi ci ay déggin ci xam-xam wala mu dox ci diggante masaay bu arbaa yi ci ay masala yuñ uutee Baye mu ne damaa ñëw man usilu xilaafan bayna qawmi muhammadin ma ñëw dindi xilaaf boobu uutee boobu ci diggante ñi nga xam ne ñoom ñooy nitu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam su ko defee nag fa yarbatuna tawhidu min kulli mawdiin ñun ñëpp ñu delluwaat ci tawhid tawhid nag laa wax ne xam-xam boobu ci lislaam lañ koy jëlee yéen ñëpp xam ngeen ne Baye moom lañ tuddee seexul islaam yaakaar naa ne turam boobu képp kuy taalibe Baye ak ku du taalibe Baye xam nga ne Baye mooy seexul islaam lu ko may mu doon seexul islaam est-ce que loolu da ngeen yaakaar ne Baye su nekkoon ci àdduna bi di wër kum dajeeg di la wax ne la asamaan si mooy yonantu suuf si mooy Seex Tijaan jaww ji mooy Baye Ñas jant bi mooy yonantu weer yi mooy Seex Tijaan biddiw yi mooy Baye Ñas garab yi ñooy nangam ak nangam est-ce que su fekkoon ne xam-xam boobu la Baye yoroon di wër ak moom àdduna dina yegg tey dayoo fi mu yegg ci lislaam bañ tuddee ko seexul islaam déedéet bi ci tegee mooy ban njëriñ la mën a am maanaam ban njëriñ nga mën a jàngee yow ban njëriñ nga mën a jëriñoo ci masalan asamaan si mooy yonentu yàlla Muhammad suuf si mooy Seex Tijaan loolu ban njëriñ nga te mën a jëriñoo li waral ma indi safaha bii mooy ngir ñun ñëpp ñu delluwaat ci njàngale Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu Baye Niass radiyallahu anhu moom mooy sahaadatul anam téere bi imam Cheikh moo ko def tabu mu nekk téere boo xam ne dëgg-dëgg téere bu ama am solo la imam Cheikh moo ko def tabu suñ delloo ci téere bi danañ fekk mu nekk 286 pages dajale ci ay xutba yu Cheikh Ibrahima def ak ay njàngaleem ci xam-xam yoo xam ne kii taalibe Baye mën na ci jëriñu ku dul taalibe Baye mën na ci jëriñu waaye dinañ xam tamit ban dimension la Baye tolloon ba fi mu dem ci alqahira muy al azhar nga xam ne foofu la xam-xam nekk ñoom ñu tuddee Baye Niass radiyallahu anhu ne ko yow yaay seexul islaam yow yaay seexul islaam ñu tuddee ko Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu Cheikh Babacar Sène maa ngi lay nuyu bu baax loolu mooy sahaadatul anam kon turu téere bi turu Baye Niass la imam Cheikh turu téere bii buñ ko xoolee turu Baye Niass la ndax sahaadatul anam mooy Baye Niass Baye mooy sahaadatul anam lu muy firi mooy texeeg mbindeef yi te su ngeen xoolee Baye waxoon na bu yàgg ci xasidaam ji mu doon wax ne wusulu jamii al masikina bi abliya taxaqaqahu man lam yukasib bi rabbiya wa jawbi fayaafin fi lmacaarifi lam turam wa qad qasura al axtaabu an darki saawiya bi fadli ilaahi nnaasi jalla jalaaluhu wa hubbi rasulillahi taa nabiya lu mu ci teg alaftu yaminan annani laa yuhibbuni siwa azhadin walhaksu fi aali buxdiya xalaftu yaminan gëñ naa man Cheikh Ibrahima ak gëñ annani naka man Baye laa yuhibbuni du ma bëgg siwa azhadin dara ku texe kon Baye ku texe rek moo koy bëgg waaye ku texewut mënta bëgg Baye Niass ñaareel bi ci tegee waxoon na wa inna xutwati lil anaami sahaadatun falam yasqa yawman man raani waqatiya samay jéego man Cheikh Ibrahima texe la ñeel bindee fi yàlla yi bu ngeen xoolee toujours ma nettali ko bi mu demee Kano taxi bi ko yóbbu ci buuru Kano bi na ko damaa mu ne taxi bi na ko foo jëm mu ne ko damaa dem ci buur bi borom taxi bi dafa ree ne ko buur bi nga xam ne ay baadoolo yi at bu nekk benn yoon lañ koy gis yow nga nekk ab gan koo xam ne yaa ngi doog a ñëw tey nga ne da nga bëgg a gis buur bi loolu def na ma ree ba wax nañ ne sax ki ko yóbbu bi mu yeggee dafa toog di xaar ba xam ndax Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu am na capacité gis buur bi wala déedéet Baye ci bunt bi la toll rek dal di bind benn leetar mu tëjee ca leetar ba wa inna xutwati lil anaami sahaadatun falam yasqa yawman man raani waqatiya mu ne sama jéego man Cheikh Ibrahima Niass yépp
texe la ñeel mbindee fi yàlla yi kon téere bii di sahaadatul anam bu ngeen ñu ci toppee ci dimanche bu nekk insha allahu rabbi danañ ci am njëriñ loo xam ne danañ ci jëriñu bu baax a baax téere bi nag boo xoolee Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu mboolem lu ci nekk ci ay xutba moo ko ci def moo tax boo xoolee ci safa bi njëkk dafay wax ne hada kitaabul xutbati aljalila alxaawiyatu ala nusi qima aljamila alqaaha cheikh alislam wa qudwati al anam mawlana saaxibi alfaydati attijaniya xaaj ibrahim ibnu xaaji abdillahi alkawlaxi bi munasabati ixtifal bi mawlidi nabawi alsarif ama 1380 mu ngi commencé ci bi madina ci kaw la benn xutba boo xam ne Baye ngi defoon xutba gi mu ngi ko defoon Medina Baye mu tolloog 1380 Baye radiyallahu anhu wax ci wax ju am solo mu ne bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala sayidina muhammadin alfatixi lima uxliqa xaqa qadrihi wa miqdaari alazim alhamdulillahi alladi xassana bilmuxtaari min kulli muxtaarin fa kafaana bil ixtiyaarihi kulli ixtiyaari fa qaala kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas xool leen fi mu déparé gannaaw bu ñu jullee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ñu ngi sant yàlla mi nga xam ne jagleel nañu ci tànn gim ñu tànn ñu nekk tànneef ci lépp luy tànneef waaye yemut ci moom yàlla mu fekkal ñu itam ci tànn gim ñu tànn bépp tànneef masalan tey Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu mu ngi wane ne yàlla moo ñu tànn ñun xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon gis nga ñëwul rek wax man sama taalibe yi ñëwul wax ñun tariqa tijaan ñëwul wax ñun sufiyanke yi waaye laaye ji mu ubbee téere bi mooy kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ci suratu Ali Imran ci saay aaya 110 kuntum nekk ngeen xayra ummatin di xeet wi gën ci xeet yi ñu xeet yéen ci yàlla Muhammad uxrijat ñooñ génnees nañ leen linnaas ñeel nit mu teg ci beneen laaye ci suratu Baqara muy wa kadalika jaalnaakum ummatan wasatan li takunu suhadaa ala nnaas mu ne yàlla wax na ne yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam yow ak sa xeet wi man yàlla def naa leen ngeen nekk xeet woo xam ne xeet wu diggu doomu ngeen nekk ñoo xam ne bu yowmal xiyaame yéen yéenay seede mboolem xeet loolu nag moo tax Seydina Omar ibn al-Khattab keroog bi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam génn na àdduna mu gàddu jaaseem di wax ne man qaala anna muhammadan qad maata aqtuluhu bi sayfi haada ku wax ne Muhammad dee na rek dinaa la rey ak sama jaasi Seydina Abubakar ñëw fekk ko mu taxaw mu dóor ko mu daanu mu ne ko yàllantu woon na nga bañ a juddu ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam duutoon lu muy am bindeef yàlla te yàlla bul fàtte ne waxoon na ko innaka mayitun yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam di nga génn àdduna kon yonent moo dee loola bi mu ko waxee Seydina Omar dal di jooy ba jaas ji rëcc ko waxoon na ne li tax ma jàpp ne yonent bi mooy ñun du dee mooy li yàlla wax ne wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan li takunu shuhadaa ala nnaasi ak ci beneen laaya jim ne yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam da nga nekk ab seede bu gannaaw boo xamee ne xeet wi nekk nañ seede mboolem xeet yi yow yaay nekk seede ci sa xeet wi loolu mooy bu ñu demee ba yowmal qiyaam koo xam ne xeet wu ñëw rek yonent bu ñëw wax ne jotaloon naa sama mission ci ñi ngi ma yónni su boobaa da ngay gis ne bu leen xeet woo weddee ñoom dañ leen di wax ne lan mooy seen firnde ñu ne leen xeetu yonentu yàlla Muhammad ñoo ñu mën a seede su ko defee ñu ñëw ci xeetu yonentu yàlla Muhammad ne leen ndax yonentu yàlla noo an la mu yónni woon jotal na ko lañ ko yónni woon jotal na ko ci aw xetam ñu ne waaw jotal na ko bu dee yonentu yàlla Muusa la ñu ñëw laaj xeetu yonentu bi ne leen ndax yonentu yàlla Muusa li ko yàlla yónni woon ci xetam bi te moo doon ak yonentum ga jotal na ko ñu ne waaw jotal na ko léegi nag su boobaa ñoom buñ leen laajee yéen bokk leen ak jamono xeetu yonentu yàlla Nuuhan bokk leen ak jamono xeetu yonentu yàlla Isa bokk leen ak jamono xeetu yonentu yàlla Muusa naka ngeen mën a seedee ba xam ne ñoom loolu ñu yónni woon leen ñoom jotal nañ ko kon gis nga toujours mbir mu nekk rek dafay aajowoo dalil masalan loolu la ñuy wax ne fa lawla dalilu
la qaala man shaa ma saa su taxutoon ak dalil kenn ku nekk lu la neex rek mën nga koo wax waaye dalil tax na ba nit du ñemee wax dara ci lislaam te duñ la wax indi firnde bi loolu alquran di wax ne qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin indi leen seen firnde lépp looy wax ci Baay wala nga koy wax ci Yonent wala nga koy wax ci Cheikh Tidiane wala nga koy wax ci sufiyanke yi wala nga koy ngay sëriñ buy nettali say taalibe wala nga di ko wax ci ay karamaat na nga indi sa firnde qul haatu burhanakum indi leen seen firnde in kuntum sadiqin dalil nag bi ci gën a dëgër mooy nga indi alquran bi ci tegee mooy nga indi waxu Yonent bi ci tegee mooy nga indi waxu sahaaba yi bi ci tegee mooy nga indi waxu borom xam-xam yi bi ci tegee nag mooy jaamu yàlla bu baax bu yàlla may leer nga xam ne du wax ci bànneexu bakkanam ñu sukkandiku ci waxam kon mbir yi ni mu toppantee balaa ngay yegg ci qiyaas war ngay nekkee ci alkitab boo ko amut nga dem ci sunna boo ko amut nga dem ci sahaaba yi soo ko amut nga wër ci borom xam-xam yi soo ko amut nag nga door a def qiyaas nag bu ñuy qiyaas dañuy qiyaas li am ci li xew tey ñu qiyaas ko ci li xewoon démb kon règlement l'islam dafa am ci yoon loolu nag du lu yomb a xam damay wax ne bu ngeen gisee sëriñ yu bari dañuy bëgg a sukkandiku rek ci ne sariya du dara mooy dafa yombut parce que tey buñ la laajoon lan mooy maratib yi nga xam ne mooy maraaji yi delluwaay yi lan la te jànguloo ko doo ko xam moo tax bàyyi gis ne sëriñ si nañ jàng bàyyi ñu noppi da ngay gis ku wax waxam ñu ne la indi dalil lan mooy sa firnde yow amuloo benn firnde booy indi danga naan li ma wax nii diwa ko wax rek déedéet indil sa firnde ci alquran lii nga wax lan mooy firnde ci alquran soo ko amut lii nga wax lan mooy firnde ci sunna ci hadisu Yonent bi soo ko amut lii nga wax lan mooy firnde ci waxu borom xam-xam parce que man qallada aaliman laqiya Allah saaliman waxtu boo xajoo ci borom xam-xam def taqlid ci moom da nga dajeeg yàlla mucc masalan masala bi imam Malik lii la ci wax nga ànd ceeg moom masala bi imam Saafi lii la ci wax nga ànd ceeg moom gannaaw boo xamee ni gisoo li ci Yonent wax même boo àndeeg imam Malik dem ba gis hadis bu Yonent wax da nga fa war a bàyyi waxu imaamu Malik ji dem ci hadis bi nga xam ne loolu la Yonent bi wax ndax loolu la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon jàngale mooy na ngeen aleykum bi kitaabillahi maa ngi leen di dénk téeram yàlla bi waaye nag wa aleykum bi sunnati maa ngi leen di dénk sama sunna wa aleykum bi sunnati xulafaa rasidin maa ngi leen di dénk ci xulafaa rasidin seen sunna muy Aboubacar Omar Ousmane Ali waaye sahaaba yëpp la sax waaye bu ñu fekkee benn wax ci alquran mu uuteeg hadis maanaam bu fekkee ne ayab alquran dafa uute ak hadis ulama yi dañoo taxaw ci ñetti position dafa am ñu ne hadis mën naa supprimer alquran maanaam hadis mën naa supprimer alquran am ñu wax loolu am ñu ne déedéet hadis mënut a supprimer alquran man nag ci ñooñu laa ànd te bàyyi na sama sëriñ ci ñooñu la ànd mooy alquran dara mënul koo folli bu fekkee ne ñaari aaya ñoo utee nag aaya bi dafa digle aaya bi tere dañuy xel ñaari aaya yi ban moo ci mujj a wàcc bu fekkee ne bi digle moo mujj a wàcc bi doon tere ñu xam ne kon bi mujj a wàcc moo folli bu njëkk ba loolu yàlla di wax ci alquran ne lépp luñ folli ci aaya danañ indi aaya bu mel ni moom wala ñu indi aaya bu ko gën moo tax ci alquran am na ñu tuddee mansuux di leen ko am na yenn borom xam-xam yi wax ne aaya alquran amut naasix ak mansuux lu tax mooy ñoom dañoo gëm ne alquran yàlla lum ci xas wax rek dee su ko folleet waaye loolu ci uute borom xam-xam yi uute boobu nag la bàyyi na si wax ne ñëw naa man Cheikh Ibrahima usilu xilaafan bayna qawmi Muhammad ñooñu buñ ci uutee ñu ñëw si sahaaba yi fekk ne Seydina Aboubacar dafa wax lii Seydina Amar wax lii léegi uute am na ci ndax da ngay tànn bu la neex wala da ngay seet bi gën a jege waxu Yonent da ngay seet bi gën a dëppoo ak alquran nga ànd ak moom bu dee waxu Seydina Aboubacar moo gën a dëppoo ak alquran nga ànd ak moom bu dee waxu Seydina Amar moo gën a dëppoo ak alquran nga ànd ak moom su fekkee nag xamuloo ñaari wax yi yow ban moo ci gën a jege alquran tànnal bu la neex nga ànd ci ndax Yonent moo ne aleykum bi sunnati wa sunnati xulafaa rasidin loolu tax la maay bu ñuy jàng sunna xulafaa rasidin ñu ne la sunna xulafaa rasidin naka la ñu amee sunna kañ am nañ sunna parce que naafale gii ñuy def weeru koor te ñu ngi séntu weeru koor di dajee ci benn jàkk di def salaatu tarawih nga xam ne ibaadu rahmaan yi ñoom dañuy wax ne ñenn ci ñoom dañuy wax ne loolu maanaam dañuy bañ ne loolu du bidaa waaye loolu bidaa boobu dañ koy tuddee sunna kon ñoom nangu nañ ne sunna xasana am na parce que Seydina Omar moo waxoon ne ni'mat bidaatu haasi mooy ñun ñëpp mbooloo mi
julli ci ginnaaw kenn nit mu jiite leen bu njëkkoon dañuy ñëw ci jàkka ji rek nga xam ne loolu moo doon sunna kenn ku ne di julli di naafale sa naafale bopp waaye nag mujj gi Seydina Omar dajale leen ci benn jàkka ñu jullee ndoor ci benn jàkka loolu moo indi loolu kon mbokk yi ngeen xam ne kon uute mën naa am foofu bu fekkee nag uute bi dafa wàcc ba ci borom xam-xam yi imaamu Saafi lii la wax imaamu Malik lii la wax léegi ndax yow da ngay ànd ak imaamu Malik wala da ngay ànd ak imaamu Saafi seetal bu ci gën a jege ak alquran nga ànd ak moom su fekkee nag wala bi ci gën a jege waxu sahaaba nga ànd ak moom su fekkee ne amuloo ko boo ci ànd rek baax na masalan su fekkee ne nag da ngaa gis xadis bu wér bu uuteeg li Malik wax bàyyi li Malik wax boo gisee xadis bu wér bu wuuteeg li Saafi wax bàyyi li Saafi wax amatuloo droit jël li Saafi wax fekk gis nga alquran bu wuuteeg moom ndax li tax mooy alquran mooy première marji a delluwaay mooy première sukkandikuwaay bu ñuy indi dalil ma joxe si benn misaal mu ngi mel ni tey nga ñëw ci juma fekk imaam a ngi xutba ci minbar ndax boo ñëwee da ngaa war a toog wala da ngaa war a julli ñaari rakka loolu imaamu Malik def ci uute ak Saafi man personnellement bokkoon naa ci ñi àndoon ak Malik ndax ci mazhabu imaam Malik laay dund te Malik dafa wax ne boo duggee ci jàkka fekk imaam a ngi ci minbar bi di xutba Malik dafa wax ne bul julli ñaari rakka waaye na nga toog foofa sax Malik dafa wax ne bul def dara toog ñëwal rek nga toog loolu imaam Malik jàngal boo demee ci téere yi muy xaasiya wala nga dem ci même nu mu tuddati risalatu ibn abi saydin bi gën a jege wala nga dem ci lawal wala ci téere mazhab imaam Malik yëpp ñëpp ci ñoom loolu lañ d'accord dañoo wax ne soo ñëwee da ngay toog bul julli ñaari rakka comme fekk nga imaam nekk ci minbar bi di xutba rek yow ñëwal nga toog man damaa àndoon ak Malik ci loolu su ma nee damaa àndoon ak Malik ci loolu kon yéen ñëpp war ngeen a jàpp ne àndatuma ak Malik ci loolu léegi lan moo tax àndatuma ak Malik ci loolu ndax dama koo teg sama bànneexu bakkan wala ci xam-xam laa ko teg léegi tey ngeen gis buntu bi tax Baye waxoon ne dem leen jàngi ndax ngeen def nit ñi ñuy nit parce que nit bu jàngee dafay xam ne moom ci gannaaw xam-xam la war a toog tënku moo tax Baye daf daan wax ne nahnu abnaa ad-dalili nakunu ma ad-dalil haysu ma kaan wala boog naqifu ma ad-dalil haysu waqaf ñun doomi dalil lañ waxtu boo ñu joxee confirmation bu leer nañ dañuy nangu parce que nit nag suñ la joxee confirmation da nga war a nangu waaye nga juum ñu ne la da ngaa juum ñu andi la firnde bu wane ne da ngaa juum waaye nga tudd ne waaw waaye nag nangam déedéet boo juumee nangu ne da ngaa juum rek parce que lan moo tax su mel insaanu insaanan li kasab nisyaani doomu aadama dañ ko tuddee insaan ngeen bëri fàtte te it yéen wax ne kullukum xataa'uun yéen ñëpp da ngeen di juum waaye nag wa xayru xataa'iin at-tawwaabuun kon loolu du jar bàyyi xel ma ne Malik loolu la wax imaamu Saafi yi mu ne boo ñëwee ci jàkka fekk imaam di xutba ci minbar bi bul toog te defuloo tahiyatul masjid waxut nga naafale defal tahiyatul masjid ñaari rakka nga doog a toog waaw léegi lan moo tax man Habib Ndiaye ma àndoon ak imaam Malik mooy damaa gisoon ne Malik li mu wax daf ko teg ci hadis bi mu ko teg hadisu Abdullah ibn Omar ci hadis boobu Abdullah ibn Omar moo nekk ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne ida daxala ahadukum al masjid wal imaamu ala al minbar fala yusalli wala yarka xatta yafruqa imaam min xutbati ku dugg ci jàkka fekk imaam nekk ci kaw minbar bi bul julli ñaari rakka bul julli bul def dara lu dul imaam dafa pare ci xutbaam bi lii moom la imaamu Malik sukkandiku ci xadis boobu kon xadisu Abdullah ibn Omar ma ànd ak moom ci loolu gannaaw si ma dem ba gis ne imaamu Saafi yi ndeke li mu wax moom itamit dafa sukkandiku ci xadis waaye xadis bi mu sukkandiku di leen ka masabu Malik andi nañ ko waaye interprétation biñ ci joxe gannaaw si ñoom imaam Abdul Barri ak ñeneen ñu ci déggee dañuy ñëw ngir dëgëral seen mazhab mu nekk loo xam ne taasub la ngir bëgg a wax ne Saafi yi lii mu wax ànduñ ci parce que Saafi yi Malik a ko jàngal loolu moo indi problème ñoom ñu ñëw indi hadisu Sulayka parce que imaamu Saafi yi ndeke ci hadisu Sulayka la sukkandiku Sulayka al-Xattafaani dafa ñëw ci jàkka ji di julli bi mu ñëwee rek dal di toog fekk yonentu baa ngi xutba mu ñëw rek toog yonentu bi na ko qum wa salli rak'atayn jogal nga julli ñaar rakka mu jóg julli ñaar rakka boo demee ci mazhabu Imaam Maalik bu ñu indi hadis bi ñoom foofu la ñuy yem léegi nag su ko defee ñu firi ko firi bi mooy lan moo tax yonentu na ko jogal nga julli ñaari rakka ñu ne parce que Sulayka dafa ñàkkoon yonentu dafa bëggoon ñu sarax ko
loo tax yonent bi ne na jog pour ñëpp gis ko loolu taawil la boo xam ne dañ koy def te léegi nag dëgg-dëgg balaa ñuy sukkandiku ci taawil dafay fekk amuñ tafsir bu wér parce que tafsir bu wér buñ ko amee duñ demati ci taawil parce que taawil dafay fekk nassu bi ñëwut indi lu jëmmal bi ma gisee ne nag ndeke imaamu Shaafi'i moom dafa sukkandiku ci hadis bi parce que hadis bi dafa continuer yonent bi mu waxee Sulayka na ko xum wa salli rakaatayni jogal julli ñaari rakka ci biir xutba gi dafa continuer wax ne iza daqala ahadukumul masjid wal imaamu ala al minbar fal yusalli rakaatayni wal yatajaawaz fihima ku duggati ci jumaa fekk imaamam ci minbar bi jullil ñaari rakka te nga gàttal ci ñaari rakka yi waa léegi lan moo ko jëlee ci xaas indi ko ci maanaam xam lan moo ko jëlee ci taxsis indi ko ci taxmim mooy taxsis bi mu ngi yem ci xum wa salli rakaatayni bu fekkoon ne hadis ba fa la yem ñun ñëpp dañuy xam ne kon loolu Sulayka rek la intéressé parce que yonent bi ko digal waaye nag isaa daqala ahadukumul masjid kon yonent bi mbooloo bi yëpp lay wax kenn ci yéen bu duggee jàkka juma wal imaamu alal minbar imaamam ci kaw minbar bi bu mu toog fal yusalli rakaatayni wal yatajaawaz fiihimaa ne julli ñaar rakka te gàttal ci ñaar rakka kon léegi mbooloo mi yëpp la loolu moo tax ma xam ne kon imaamu Shaafi'i ci lii la sukkandiku léegi nag kon taarada xal hadisayni ñaari hadis yi am nañ taarud mooy imaamu Shaafi'i wax na ne yonentu nee na ku ñëw ci jàkka fekk imaam di xutba jullil ñaari rakka te nga gàttal balaa ngay toog loolu yonentu wax loolu la Shaafi'i wax Maalik ne dégg nga ku ñëw ci jàkka gis ne yonentoo ngi ci imaamam ci kaw minbar bi bul julli bul def dara toogal moom it ci hadis la sukkandiku kon léegi lan moo la war yow borom xam-xam bi dawal nga gëstu ñaari hadis yooyu ban moo ci wér parce que bu bii diglee bii tere am na ci ñaari yooyu bu wérut buñ dawee dem ci hadis yi ñu fekk ne maanaam hadis dafa am na ñu tuddee hadisu saxiix mooy hadis bu wér am na ñu tuddee hadis saxiixun li saatihi am saxiixun li xayrihi am xasanun li saatihi am xasanun li xayrihi am daif am xeetu hadis yi ba mat ñeent fukki xeet ak nangam yu uute waaye ala kulli haalin bi ci gën a wér mooy saxiixun li xayri léegi nag nan la ñuy seetee hadis bu saxiix mooy hadis bu saxiix dañuy wax ne dafay am juróom-benn règle yu ci nekk yoo xam dafa war a dajee ci hadis bu ñu ne wér dafa bokk ci règle yooyu muy sanadul hadis sanad bi mooy lan mooy raawi hadis bi masalan hadis bii kat Fay Tijaani moo ko jëlee ci Cheikh Aboubacar Sène Cheikh Aboubacar Diène jëlee ko ci Mouhamed Seck Cheikh Mouhamed Seck jëlee ko ci Habib Ndiaye Habib Ndiaye jëlee ko ci Cheikh Baba Lamine Cheikh Baba Lamine jëlee ko ci Baye Niass comme waxu Baye ñu ne loolu kon de sanad bi wér na léegi ndax lu tax wér na mooy Habib Ndiaye fekkee ne jamono Babacar Sène te Babacar Sène jëlee na ci Habib Ndiaye ñu ne Fay Tijaani fekkee ne jamono Babacar Sène te jëlee na ci Babacar Sène ñu ne Mouhamed Seck fekkee ne jamono dégg nga Fay Tijaani te jëlee na ci Fay Tijaani léegi nag ñu ne Habib Ndiaye dégg nga fekkee na jamono Cheikh Baba Lamine te jëlee na ci Baba Lamine ñu ne Cheikh Baba Lamine doomu Baye Niass la fekkee na jamono Baye jëlee na ci Baye ñu ne kon hadis bi wér na sanadan gis na sanad bi wér na léegi nag ñu doog a seet nag sanad boobu wér na sanadan ci jokkaloo waaye nag kenn lay wër ba tey mooy di ko dagg ci Habib Ndiaye mi ko wax jëlee ko ci Cheikh Baba Lamine mu jëlee ko ci Baye ba ci Cheikh Babacar Sène mi ko mujj a nettali ndax amul ci kenn ci ñoom koo xam ne dafa daan fen lu mu la wax na dëgg ñu ne am na ci de Habib Ndiaye de léegi-léegaan dafay wax lu dawul dëgg di ko def di ko comédie ñu naa ab comédien moom du ñu jël hadisam comme Habib Ndiaye dañ koo dàq kon sanad bi am na doxu mooy dañuy wax ne hadis bi daif la parce que li tax ci sanad bi am na ku ci xam ne daf daan def comédie wala ñu ne Habib Ndiaye daan na jàng waaye daf daan fàtte lu bari ñu naa kasratu nisyaan de dañ koy boole ci daaf waaye nag boobu daafu xafif la parce que nit ku bëri lu muy fàtte mën naa am tey du fàtte wala ñu ne Habib Ndiaye de fenkat bu mag la woon kon hadis bi dafay jógee sax ci hadisu daayir ñëw ci hadis mawdu mooy hadis boo xam ne léegi lii mawdu la gis nga lii nag ku jàngul du ko xam lii moo tax ñu naan sëriñ parce que Baye bu ñu koy tuddee Cheikhul Islam ba muy bind téere yi bind ba dem Qaahira bi muy dugg ci buntu ba gis ñu def mislu ko alfun junne yu mel ni yow Baye mu ne kazabal azhar wax na lu doogu dëgg parce que ku mel ni man mosu faa dugg tudd fa mos a duggati
li koy firndeel bi mu demee mooy premier nit ku ñuul dernier nit ku ñuul jiite foofa ci jamono boobu ni mu mel bi mu jiitee ba noppi imam bi nga xam ne moom moo ñëw def taaliqa ci xutbaam gi dafa wax ne inna mutma'innuun ñun am nañ confiance bu wér kenn mu ne fekk ñu mel ni suñ gan gii di Cheikh Ibrahima Niass ñu ngi am ci diina ji ci nit ku ñuul donc kon loolu mooy wane ne moom dafa fekk mu am xam-xam ci matière yëpp léegi nag kon bu ma ñëwee man gëstu xadis bi imaamu Malik wax ma fekk na xadis bi wér na sanadan wér na matnu xadis bi wér na xadis bi wér na ci fànn yëpp kon su boobaa damay jël xadis boobu teg bi ma ñëwee nag ci xadis bi Malik indi moom xadis bi dafa am doofu xadis bi mooy dafa am kenn ci sanad bi parce que damay bañ wax ji gudd ba ëpp waaye am na ci kenn ci sanad bi ki ñu jam mooy ibnu Luhayhata soo bëggee xam kan mooy ibnu Luhayhata yow mi may seetaan demal ci kutub yi nga xam ne mooy kutubu jarh wa taadil ñu wax la kan mooy ibnu Luhayhata su boobaa nga xam ne moom xadisam dañ koy jam kon Malik rahmatullah alayhi xadis bi mu sukkandiku woon ba ma ànd ceeg moom xadis bi ndekee am na wérul waaye Saafi yu xadis bi mu sukkandiku te man ma bañoon ci ànd ak moom gëstu naa ba xam ne xadis bi wér na léegi nag kon man taalibe imam Malik bi daan jëfandikoo lale ak képp ku may seetaan daan ko jëf bàyyi loola nga dem ci imaamu Saafi parce que lu tax Malik moo waxoon ne isa saal xadisu fa huwa mazhabi bu xadis wéree rek mooy sama mazhab su ko defee bàyyi ne ci téere bi wasalaatu wasalaam ala hada nibras maanaam nibras mooy làmp bu leer nañ mu ne julli yàlla ak yenentu bi yàlla na nekk ci nibras bu mag bi dégg nga afdalu nabiyin mooy ki gën ci yenentu yi moom yenentu yàlla Muhammad bila taraddudin ci lu amul benn déng-déng wala waswaasin amul benn jax-jaxloo wa ala alihi wa sahabati alxaadatul akayis bàyyi mu ne yenentu moo gën ñëpp wax na dëgg nabiyun ataana wa huwa nuurun wa kulluhu min allahi burhanun fati xaayatul xuswa yenentu la boo xam ne ñëw na jógee ñu ci yàlla di léppam nekk leer waaye tamit mu yegg am daytalu kawe ndax karkanamam ak xolam ak déggam ak léppam burhan la fa wajhuka burhanun wa qalbuka misluhu wa aynun wa sam'un mislu daaka wala xarwa dégg nga lisaanun sakurun suma rijlun wa raatun min al kulli ayu asratil manna wa salwa yenentu bi alayhi salaatu wasalaam léppam muy karkanamam muy gisam muy déggam muy tànkam muy noppam léppam rek ay burhan la te nag li ñuy wax mooy faatu burhanakum kon loolu tax yenentu bi lépp lu mu indi rek loolu burhan la moo tax bàyyi buy sukkandiku ci yenentu bi amul ci xel parce que dafay jël lépp yenentu bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi ne gannaaw gën ak fa inna allah taala bi hada al iida assanawia li ahli mahabati sayyid al awalin wal axirin mu ne feet gii muy gàmmu feedu at mi la ci ñeexal ñi nga xam ne ñoom ñoo bëgg yenentu bi alayhi salaatu wasalaam yenentu bi nga xam ne mooy sayyidul awwalina wal axirin fii nag di nga fi gisee benn point boo xam ne bàyyi ko xel mooy si ñi nga xam ne ñoom ñooy wahabis yi di woote seen bopp ahlu sunna wal jamaa ñoom dañuy wax ne gàmmu bidaa la léegi nag déglul Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu naka la lay jàngalee gàmmu ci lettre bi mu taxee ci Saadatul Anam pour nga xam dimension Cheikh Ibrahima ci xam-xam su boobaa nag di nga ànd ak man wax ne Cheikh Ibrahima wax ji mu waxoon ne waxal absarat aynaaka misle saayiran suluki wa jazbi wal ulumu fi yoda ndeke bàyyi nim ñu rawee ci suluk raw borom xam-xam ci jazbu noonu la bàyyi rawee borom xam-xam ci fànn gu nekk damay wax ne yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy yonentu bi nga xam ne mooy yonentu bi yàlla yónni ci mbooleem xeet yi yonentu bi yàlla mosa yónni rek ci sa xeet la la yónni Luut yàlla ko yónni ci xeetam Samuuda yàllaa ngi yónni Saalix ci ñoom dégg nga Nuuhan inna arsalnaa Nuuhan illaa qawmi Ibrahima ci xeetam Iisa ci xeetam Daawuda ci xeetam ñëpp ci seeni mbokk lañ leen yónni waaye yàlla bi mu ñëwee ci yenentu na ko wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaas kon yenentu mooy ñëpp damay wax ne ni yenentu mel ci yenentu yi noonu la bàyyi mel ci sëriñ si te bu ngeen ànd ak man da ngeen xam ne loolu waxee ma ko waxee taxat yenentu yi sëriñ si yëpp ci seen giir ak ci seen xeet lañ oote yëngatu bàyyi moom xëy àdduna bi yëpp muy xeetu yéen ci yàlla Muhammad yëpp moo tax sëriñ boo ci topp soo génnee dëkkam daw ay réew daw nanga bi dëkk
doo gis taalibeem wala nga daw nangami réew doo gis taalibeem bàyyi foo munta taxaw ci àdduna di nga fa fekk taalibeem boo xam ne ci réew ma la dëkk di doomu réew parce que li tax wal ummatu qasdi fihim an asuqoom kon wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi bàyyi des radiyallahu anhu ummatu muhammad yépp noonu la mel moo tax ma ne bàyyi moo yonentu yàlla muhammad ci sëriñ si ni sëriñ si yépp ni yonentu mel ci yonentu yépp nga xam ne yonentu mu nekk ci sa xeet la ñu yónni yonentu yàlla muhammad ñu yónni ko ci xeet yi yépp noonu la bàyyi mel sëriñ bu nekk ci sa xeet wala ci sa ñooñ waaye bàyyi ci mboolem xeetu yonentu yàlla muhammad yépp la dégg nga mu ne nag wa xaatimil ambiyaa wa imaamil mursalin kon fii daya mu ngi lay jox dayo yonent bi ñuy màggal kan la pour mu ngi lay def lay attention pour nga buñ a bañ ne benn bàll foy de rek la dañ la déedéet gàmmu bii ñuy def buñ koy defal mooy sayyidul awwalina ñi jiitu ñëpp mooy seen sang loolu xadis la yonent bi wax ne man maay sayyidul awwalina wal axirin kon loolu kenn mënu ko wéddi ñaareel bi mooy xaatimul anbiyaa yi loolu alquran moo ko saxal moom wax na ko mooy xaatimul nabiyina waaye tamit moom wax na ne man maay xaatimul anbiya fala nabi yu baax dégg nga wa imaamul mursalina mooy njiitu yenent yëpp loolu ñëpp ko nangu maanaam ci alquran saxal na ne yenentu mooy imaamul mursalina waaye sunna saxal na ko kon loolu tamit wax la joo xam ne du bàyyi nas tegul ko ci bànnee ko bakkanam aw jadalana mu'tamaran yajma'una ma'a ahbabina min al-mashriqi dégg nga ila al-maghribi wa min as-simali ila al-junubi bal wa min al-ardi ila as-samai wal-insi wal-jinni wal-ayawani wal-jamadati farhan bil-habibi al-mugharrab wa ta'siman wa ijlalan lahu bàyyi mu ne feet gim ñu may yàlla may ñu di ko def muy ñun ñu koy def ak suñu soppe maanaam maa ahbaabina min al masriqi ila al maghribi jógee ci penku ak xarfu wa min al simaali ila al junub jógee càmmoñ ak ndeyjoor bal wa min al ardi ila sama diggante asamaan ak suuf sax ñépp a koy màggal wal insu wal jinni diggante jinne yi ak doomu aadama yi yépp a koy màggal wal xayawaanaat wal jamaadaat xayawaan yi ak jamaadaat yépp dañu màggal yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaw lu tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam xayawaan yi di ko màggal jamaadaat yi di ko màggal ñu ne ñun duñ ko màggal te pourtant yonent bi alayhi salaatu wasalaam fekk na ak kéwél guñ jàpp kéwél gi oo yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko xettali ma ci làmmiñ woo xam ne waa ji jàpp kéwél daa koy dégg yonent na ko lu ma lay xettali mu ne ko damaa am doom yu ma bàyyi ci àll ba dama leen bëgg a dem nàmpal leen ba noppi doog a ñëwaat fettkat bi rëmbukat bi doog maa rey damay bañ mu rey leen mu rey ma ñooñ suma doom yi nekk ci xiif yonent bi wax waa ji ne ko bàyyi ko mu ne ko su ñëwul mu ne ko dina ñëwaat kéwél gi yonent na kéwél gi matalal kóllëre ndém man maa yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kéwél gi dem nàmpal ay doomam dellusiwaat ci rëbbukat bi daal di jéggal kéwél kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam jamaa daal sax gëm nañ ko benn waaye rey na mbëtt muy benn kaw-kaw bu nekk ci baat yi bi mu reyee mbëtt ca suba la ko yor ba ngoon mu dajeeg yonent bi ne kii mooy yonent yàlla bi may dégg ñu ne waaw mu ne ko su fekkee man ngaa waxloo mbëtt mii ma gëm la yonent bi dóor yeen mbëtt mi daal dina kur mu ne ko kan moo ma yónni mu ne ko yow yaay Muhammad rasulullah yow yàlla la yónni yaay yonent bi yàlla ba noppi ne ashadu an laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullah yonentu oo na garab parce que waa ji def ko ne ko bu la garab gii gëmee ma gëm la su garab gi gëmut duma la gëm yonentu na garab gi boo gëmee ne man maa yonentu bi yàlla la yàlla mu yónni ñëwal garab gi ñëw sujjóot ci kanam kon moom la bàyyi des di wax ne mun a waaw wal xayawaan wal jamaada farhan bil habib ñoom ñëpp bég nañ ci habib yéeg na sax ci benn xeer bi daal di bind maanaam farxatan bi man alayha maanaam bég ci ki yéeg ci kanamam boo yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam kon dëgg-dëgg bàyyi mu ne kooku ci la ñuy bëggee habib bi nga xam ne mooy ku jege yàlla ki waaye tamit mooy ki ñuy màggal mu ne wa min ajlil mahabbati wa taqarrub fa ara annahu la min alwaajibi almuakkadi alayya an ad'a lakum ma la budda minhu lakum fi sabili suluki wa tarbiya allah bàyyi mu ne ngir mbëggeel
ngir mbëggeel ngir jege ci jaamu yàlla gis naa man Cheikh Ibrahima Niass ne war na ci man alayya an adaa lakum ma tëralal leen maa loo xam ne laa budda minhu manta ñàkk lakum ñee leen fi sabili suluk wa tarbiya kon yéen ñi ànd ak man Cheikh Ibrahima il faut ma xàllal leen yoon woo xam ne ci yoonu suluk ak tarbiya lay ne ci ngeen xam kan moo yonent bi alayhi salaatu wasalaam foofu nag dana indi ay point yi muy indi nag mu ne awalan bi ci njëkk mooy tasxiwul iman mooy nit ki fexe ba ngëm yàlla mu wér allah lu jafe mooy nit ki am ngëm yàlla bu wér ngëm yàlla bu raxut politique ngëm yàlla bu raxut parparloo ngëm yàlla goo xam ne yàlla dong moo tax ngëm yàlla bu sell ci sa xol ngëm yàlla goo xam ne amul dara loo gis lu yàlla loolu lu jafe la bàyyi mu ne lii mooy li njëkk tasxiwul imaani billah alladi lahu mulku samawati wal ard nga gëm yàlla ji nga xam ne moom asamaan juróom-ñaar ak suuf juróom-ñaar waxut nag yàlla ji nga xam ne moom la gaa yi jaamu parce que am na jeneen yàlla ñu gaa yi saxal di ko jaamu te il faut ngeen xam ne ni nga xamee ne noonu la waa Màkka tegee woon ay xërëm di ko jaamu am na yàlla ju gën a mag xërëm yooyu muy bànneexu bakkan mooy yàlla ji nga xam ne mën nañoo wax ne yàlla jee bind asamaan wala yàlla ji bind suuf yàlla yooyu moom yàllaay bànneexu mais yàlla moom bi nga xam ne moom la bàyyi di wax ne na ngeen gëm yàlla te yeesal seen gëm yàlla te setal ko mooy yàlla ji nga xam ne dégg nga lahu mulku samawaati moom nguuru asamaan wala ardi ak suuf te lam yattaqi saahibatan yàlla jooju nag amul doom amul jabar lam yattaqi saahibatan wala waladan wala sarikan wala sahiran wala wasiran yàlla jooju yi yëpp amul ci benn kon bokkut ak yàlla yi gaa yi wax yàlla jooju amul jabar te yàlla ji gaa yi utal sant yàlla jooju am na jabar yàlla ji amul jabar wala waladan yàlla jooju amul doom te yàlla ji gaa yi jaamu léegi yàlla ju am doom la wala sarikan yàlla jooju amul bokkaale ku amul bokkaale kon naka lay bindee ni ko ñenn ñi di waxee yàlla bind na mel ni mbindeef la bind mbindeef boobu nekk ca azal nekk faak yàlla kon yàlla am na bokkaale te yàlla amul bokkaale wala sahiran yàlla amul maanaam ku muy feeña ndoor wala ku muy goroxante amul moom yàlla wala wasiran yàlla amul ministre amul benn ministre boo xam ne ministre yàlla taala an dalika ulwan kabira lii nag waxu bàyyi gis du suma wax mu ne kawe na loolu kawe gu rëy a rëy waxoo moom yàlla wax doo moom dong la al ilaahu mooy yàlla fi sama yi ci asamaan asamaan benn yàlla fa ne mooy yàlla wa ilaahu fi l ardi mooy yàlla ci suuf waxuma nag ñu naan mooy yàlla ci asamaan mooy nubboo wala mooy yàlla ci asamaan il faut ñu effacer loolu ngir ñu mun a dem parce que am na loo xam ne buñ ko bëggee tënk mbir la moo xam ne dafay mujj concerné ñu ñun taalibe bàyyi kese suñ ko génnee rek dootu amati njëriñ parce que kenn du ko mën a jëriñu dégg nga wa huwa al mu'ti al maani yàlla moomu mooy joxe mooy xañe mooy joxe waaye moom yàlla moomu mooy xañe al mudillu al xaafidu yàlla mooy toroxal ku ko neex yàlla bu ñu ko def yàlla mooy suufeel ku ko neex yàlla bu ñu suufeel al raafiu yàlla mooy yëkkati ku ko neex yàlla ñu yëkkati moo tax ku bëgg a am daraja juy kawe saa yi bu nekk ngay yëkkati ko rek del liggéey yaa rafet waaw booy liggéey yaa rafet darajaati nga liggéey ko ci xadat bi muy 999 benn moo koy manqué téeméer dee ko liggéey yaa rafet darajaati yaa rafet darajaati yaa rafet darajaati képp ku koy liggéey billahi wallahi tallaahi sa mbir day yëkkati ku du mos a daal soo bëggee nag bayra bu sax ci yow del liggéey allahumma salli ala muhammadin rafiu darajatil wujud allahumma salli ala muhammadin rafiu darajatil wujud boo koy liggéey yàlla dina la ubbi boo koy liggéey yàlla dina la taxaw soo koy liggéey yàlla dina la yëkkati ci jamono bu nekk kon bàyyi mu ne yàlla moom mooy rafiu mooy hayyul qayyum yàlla mooy ki dund waaye yàlla mooy ki taxawee yàlla mooy qaadir gis nga sa dund gi tànk dem ci dund ak yàlla gi rek dee moo tax sufiyanke dañoo wax ne sufisme mooy lan an yu miitakal xaqa anka wa yuhyika bii yàlla rey la ci sa bopp ba nga dee mu dekkal la ci boppam masalan yàlla rey la ci sa bopp dekkal la ci boppam su la yàlla reyee ci sa bopp dekkal la ci boppam léegi nga doog a mën a am dund waaye tànk amoo ci àggoo ci dund ak yàlla gi doo àgg ci dund bàyyi moom nag yàlla moom alqaadir moom rek attan lépp koo fi gis ñu ne sëriñ la ak dara ji duñ ko mën a jox am na dara lu ko tëb waaw am na dara lu ko tëb am na lu mënul
du su ko neexee may la du bu ko neexee mu am du bu ko neexee mu dimbale déedéet parce que xaadiru yàlla la al muridu al munfaridu bil qidam bàyyi mu ne yàlla mooy murid bi parce que mooy faalun limaa yurid yàlla lu ko neex mu def amul benn mbindeef moo xam ne loo neex rek nga def yàlla rek moo am daraja jooju lu ko neex mu def kon gis nga bàyyi bu fekkee nag yaa may déglu laa wax bàyyi ngay waxat bàyyi moo sóoboog yow di ànd ak yow di la wax naka lay defaree sa ngëm yàlla pour nga génn ci bokkaale yi parce que soo toppee wax yi ñu naan xaqaa yi nangam masaahiri nangam asamaan ci yàlla jaww ji bàyyi ñes yeneen tuddee nga suuf si Seex Tijaan yàlla moo def nangam soo ko toppee da ngay dem ba sa ngëm yàlla dootu dëgërët bàyyi mu ne kaay ma dimbalewaat la sóobaat la moo tax mu ne laa budda minhu lakum fi sabili suluki wa tarbiya dama leen di dimbalewaat defaat leen suluk defaat leen tarbiya léegi nag tarbiya suluk bu premier point bi mooy mu wéral sa ngëm yàlla moom Cheikh Ibrahima Niass tawhid bi mu soxla woon mooy tawhid bi mu la doon wax na la usilu xilaafan bayna xawmi muhammadin fa yarbutuna tawhidu min kulli mawdiin loolu la lay jàng pour tawhid boobu lii nag kii sia war na ko kii sufiyanka war na ko kii ahlu sunna mooy wahabis war na ko fii lañu war a tënku ñoom ñëpp ci yàlla al mutafarridu yàlla mooy aji wéetu bi wéetaayam moom yàlla moom rek mooy ki wéetu waaye nag bil qiddami moo wéetu ci lan moo wéetu ci ak jiitu parce que li tax bàyyi dafa yéeme sufiyank yi am na lu ñu kuñ tuddee fardu jaami te fardu jaami dafa wéet te xam na ne bàyyi moom ci boppam rek fardu la parce que bàyyi huwal fardu comme moom fardu la su waxee ne yàlla al muridu al mutafarridu rek yem ci kon dañuy wax ne ah bon gars yi wax bàyyi point kon bàyyi point amul te bàyyi nag fardu la mooy koo xam ne waxal absarat aynaaka misli saa'ira koo xam ne mosoo gis ku mel ni moom mooy bàyyi gis kenn du moom waaye nag al mutafarridu bil qidam moom rek moo fi nekkoon ci jiitu ci wéetaay dégg nga wal baqaa'i ak des wal ilmi ak xam-xam wal xayaati ak dund wa samu ak dégg wal basari ak gis wal kàllaam ak wax huwa moom moomu nag mooy baat yi nga doon tudd yow majsuub bi wala baat yi nga doon tudd yow saalik bi huwa moom al awalu mooy awal wal aaxiru yàlla mooy aaxir wa saahiru yàlla mooy saahir wal baatinu yàlla mooy baatin al xaribu mooy ki jege waaye léegi yow majsuub bi da ngay daan awalu mooy yàlla aaxiru mooy yenantu saahir mooy Seex Tijaan bàyyi loolu foofu daf lay jàngal jëmm ak tur ak melo waaye awalu yàlla la aaxiru yàlla la saahiru yàlla la baatinu yàlla waxu bàyyi la du suma wax wal awalu moom mooy awal wal aaxiru moom mooy aaxir yàllaa fi njëkk yàllaa fi mujj wa saahiru yàlla mooy ki feeñ wal baatinu yàlla mooy ki nga xam ne moo nëbbu waaye wal al qaribu yàlla mooy ki jege aqrabu ila kullina min hablil warid moom yàlla képp ku nekk ci ñun yàlla la gën a jege sa bu ma xol bi faalun limaa yurid yàlla rek mooy def lu ko neex ku dul yàlla doon am na ñoo xam ne masalan tey bu fekkoon ne ñoom kuñ bëgg nga dee konoon heure bu ne dañuy xëy di rey ay nit rek parce que yàlla bu leen jox kat am na ñoo xam ne kuñ bëgg nga ñàkk ñëpp dañuy xëy di ñàkk mais yàlla mooy faalun limaa yurid laa yahwi samaan yàlla jamono du ko tënk kon yàlla ji gaa yi wax ne yàlla jooju moo sant nangam déedéet parce que yàlla ci sant nangam jamono daf koo tënk bu nekkee Dakar mu ngi Dakar nekkul Kaolack su nekkee Kaolack mu ngi Kaolack te jamono bi muy dund bi mu juddoogutoon léeg-léeg mu ne jamono ba ma nekkee nangam tey jamono ëllëg dana nekk nangam su dee dana fi jógee kon yàlla ci boppam laa yahwi makaan kon sellal leen seen xol yi ngeen xam ne yàlla ji yeeyoo jaamu moo yàlla ji nga xam ne dégg nga samaan du ko tënk makaan du ko tënk moo tax bàyyi boo gisee dimension Cheikh Ibrahima xam nga def ne makaan yi fi samaani wa samaani fi makaani samaani fi makaani wa makaani fi samaani sama samaan mu ngi ci sama makaan mu ngi ci sama samaan loolu du mën a jàngale fi wa huwa moom bi kulli shay'in mu'itun yàlla moomu moo peeg lépp waaw laa tudrikul absaara bët yi mënuñ koo gis waaye nag wa huwa yudrikul absaara moom mooy jot gis point bi nag point la boo xam ne bu jar taxaw la ndax ñii weddi gis yàlla ñoom fii la ñuy taxaw ne yàlla kenn du ko gis waaye nag xamuñ ne sufiyanke yi ñoom waxuñ ne yàlla bët yi mooy gis yàlla léeg-léeg nga dégg ne yàlla dañ koy gis ci bëti bopp déedéet yàlla kenn du ko gis ci bëti bopp loolu boo ko waxee yow xamoo li nga wax
Baye Niass nee na ru'ya bi ñuy gis yàlla bokkut ak ru'ya bi gars yi di xaccoo parce que ru'ya boobu min haysu laa ru'yata wala raayi kay gis du fa nekk ñuy gis di ko ne kon nga gis ne que maanaam kay gis ka ñuy gis newut fa kay gis newut fa kon jëmmi gis moo taxaw jëmmi gis nag mooy ki nga xam ne lu mu dab rek dafay jeex ci moom ba jeex tàkk kon loolu tax Baye mu ne loolu la Abdul Qadir Jeylaan di junj di wax ne wa laysa yura rahmaanu illa bi aynihi wa saalika hukmun fi l haqiqati waaqi am na benn sëriñ ci Sénégal bu liggéey benn téere ngir wane ne képp ku wax ne da ngay gis yàlla waxuloo dëgg ngir jublu woon ci Baye Niass Baye tontu ko tontu bu simple xëy na ci jamono dinañ ci mos a ñëw damaa bëgg a jeexal paas ni ndax heure bi jot na kon gis basira mooy lan yàlla ne kat xam leen ne dikkal na leen jógee ci yàlla ay basaa'ir ñëwal na leen basaa'iru min rabbikum fa man absara fa li nafsi ku gis ñeel na ku gumba nag yow la ne kon yàlla moom mooy jot sa gis gi su boobaa nag dëgg-dëgg kon nit du gis yàlla parce que yàlla mooy moo tax wa laysa yura rahmaanu illa bi aynihi rahmaan xay num rek moo koy gis wa daalika hukmun fi l haqiqati waaqi te loolu tàbbi dégg nga wa huwa latiful xabiir moom yàlla mooy ki ñeewant mooy ki xam lépp nag amul kenn ku xam lépp ku dul yàlla laysa ka misli shay'un yàlla melul ni dara dégg naa benn waaye mu ne kaay leen ma wax leen ni yàlla mel ñu ne ko du yàlla mel mu ne yàlla ni bàyyi la mel bàyyi nee na déedéet bàyyi moom moo wéddi loolu bàyyi moo wax ne laysa ka misli shay'un kon su fekkee ne Habib Ndiaye dafa wax ne yàlla ni Baye Niass la mel kon Habib Ndiaye wax na lu Baye Niass waxul parce que Baye moom nee na moom yàlla moomu wa huwa latiful xabiir laysa ka mislihi shay'un dara melut ni yàlla léegi nag mu commencé di wax nag xul waxal yow yéen ci yàlla Muhammad ne leen huwa yàlla moomu allahu mooy yàlla ahadun kenn la allahu yàlla moom sama dun mooy ki ñëpp jublu lam yelit jurul kenn walam yulat kenn jurut ko walam yakun lahu kufuwan ahadu amul nawle ci kenn dégg naa benn waaye bu koy firi di wax ne maanaam dégg nga lam yelit mooy yàlla jurul kenn ñëpp la jur déedéet loolu bàyyi jàngale ko tudd ci xam-xam bàyyi gis walam yoolat yàlla juree fuñ ko waaye ñëpp ko jur déedéet loolu du ci fay walam yakun lahu kufuwan ahad yàlla kenn du nawleem ñëpp bay ay nawleem déedéet loolu bàyyi jàngale bàyyi li mu jàngale mooy yàlla ji yeyoo jaamu ñu koy jaamu genn yàlla la ku wéetu la ci njëkk ku wéetu la ci des ku wéetu la ci dund ku wéetu la ci dégg ku wéetu la ci wax ku wéetu la mooy borom tur yi mooy borom awalu mooy borom aaxiru mooy borom saayir mooy borom baatin yàlla moomu laa yaxwihi samaanun wala makaanu yàlla moomu woo bi kulli shay'in muhiit yàlla moomu laa tudrikul absaar wala dégg woo wa yudrikul absaar yàlla moomu woo latiful xabiir yàlla moomu laysa kamislihi shay'un kon leneen loo wax rek sa waxi bopp la waaye waxu Baye Niass nag ñun moom la ñuy xool kon lii mooy waxu Baye léegi nag lixlaas bàngo danaa ko firi ci beneen firin waaye damay ñëw taxaw foofu insha allahu rabbi wala boobu bàyyi ma yeggali benn masala bi ba mu noppi dégg nga laa yusalu defu ko laaj moom yàlla li alquran la amma yafalu la dana ko def wa huwa moom yàlla latifun xabiir yàlla nit yàlla maanaam du nit waaye yàlla moomu du koo xam ne masalan laa yusalu amma yafalu wahum yusaluuna boobu laa yusalu defu ko laaj moom yàlla amma yafalu ca lam def wahum te ñoom yusaluun dañ leen di laaj gis nga gars yi wax na ñoom ay yàlla lañ ñoom dañ leen di laaj li ñu def lu tax ngeen def nangam bët bu set ngeen dégg ku leen ne lu tax defu leen nangam mais yàlla li mu def kenn du ko ne lu tax nga def nangam waaw fii nag ku fi def lu dawul noonu dañ la koy laaj waaw parce que balaa koy xam rek am na yoo xam ne boo ko defee dañ la teg ci kanam justice bi di la àtte di la wax ne ndax yaa def wala defoo soo defee mën lu tax nga def lii boo bañee mu teg la ci ay daan kon ñooñu duñ yàlla mu ne nag fa ansala wàccee na moom yàlla bàyyi mooy wax alkitaaba téere bi nga xam ne al mu'jisu mooy aji lottal téere bi nga xam ne mooy aji lottal képp koo xam ne taxawoon nga ci kanam mboolem téere yi alquran daf leen lottal law anna awwalakum law anna insukum wa jinnakum bu fekkoon ne seen jinne yi ak seen doomu aadama yi ak nit ñi ñëpp dañoo dajee woon ngir ne nañ sos lu mel ni alquran duñ ko sos su fekkoon ne awwaliina yeeg aaxiriina yëpp dañoo dajee ngir sos lu mel ni alquran duñ ko sos dégg nga alquran wax na feneen ne donte ñenn ak ñenn ñi dimbalante nañ ngir indi alquran duñ ko mën
dafa am benn waay boo xam ne dafa fasaa lool mu ñëw ñu tëj ko ne ko yàlla kat dafa wax ne ñetti maanaam saar wi gën a gàtt ci alquran nag saar wi gën a gàtt ci alquran mooy saar wi nga xam ne ñetti aaya innaa a'taynaaka al-kawsara fasalli li rabbika wanhar inna shaani'aka huwal abtar dégg nga kenn mënut a indi lu mel ni alquranul karim waaw dégg nga damay bañ a jël temps bi ba moo tax ngeen jéggal ma firi bi ni mu waroon a yaatu yàlla ne qul waxal bàyyi boo ko andi yow yenantu ne leen la in ijtamaati l insu wal jinn su fekkoon ne doomu aadama ak jinne yëpp dañoo dajee ala an yaatu ci nañ andi bi misli hada al qur'ani lu mel ni al qur'an ji laa yaatuuna bi mislihi duñ mos a andi lu mel ni al qur'an walaw kaana baaduhum li baadin sahira donte ñenn ñi dañoo dimbale ñenn ñi mënuñoo andi lu mel ni al qur'an xool leen al qur'an li ci bàyyi wax doomu aadama yi niñ toll maanaam soo doon jël jinne yi boo doon jël jinne yi téeméer bu nekk nga génne kenn téeméeri jinne yu nekk nga génne benn jinne maanaam asakaay jinne yi ñoo tolloo ak doomi aadama yi te it jinne am na lu ko yàlla may ci alamul maanawi mu mën koo def doomu aadama yàlla mën ko ci alamul hissi mu mën koo def su jinne jëloon lim xam ci alamul maanawi doomu aadama jël lim xam ci alamul hissi ñu dimbalante nga indi lu mel ne alquran duñ ko indi parce que alquran du affaire caaxaan moo tax Seydina Ali dafa waxoon ne naana rasul sallallahu alayhi wa sallam tafsirul quran bi ra'yi firi alquran ci sa dégg-dégg léeg-léeg nga dégg muy firi alquran daf lay wër na lii muy firi xalaatam lay firi alquran duñ ko firi xalaat dañ koy firi bi fahmi salafi salih wala ñu firee ko bi fahmi sahaba wala ñu firee ko bi fahmihi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga mu ne fa hadaana mu gindi ñu moom yàlla mina dalalati ñu tukkee ci réer wa an qasanaa mu xettali ñu bàyyi mooy wax mina la am yi ci ngumba wal jahalati ak réer kon li ñu war mooy ñun ñu ne alhamdulillahi rabbil alamin loolu moo war ñëpp parce que ñun taalibe bàyyi ak taalibe mi bàyyi ak képp koo xam ne yaa ngi ci yoon bi parce que téere bi wax naa leen dafay wax mu concerne taalibe bàyyi kese mais dafay bëgg a wax ngir na dindi uute bi parce que waxoon na ne wasaaliki ibrahim yahwa muhammadan wa amru wujudil kawni xayrun waqa waaye nag dafa wax ne mu ne muwaajahatul haadi wa sammi arijuhu wa fahmi lati yui wa yulqi li masma'i mooy li wax yu yenant bi mu dégg ko moom bàyyi su ko defee ñëpp jox ko dégg mu xamal leen li nga xam ne mooy nekk mu ci la wax ne kazaka rafu rayatil anifa mu'linan bi ibtaali ara kardinal al mudayya mu ne fa usiidu xilaafan bayna qawmi muhammadin fa yarbatuna tawxiidu min kulli mawdiin fa namsi ala nahji l amini sawiyatan ñun ñëpp ñu dox ci yoonu yonent yàlla xem muhammad ñu yem ci murid tijaan qaadir sufiyanke dégg nga wahaabi si dégg nga ahlu sunnat yi siyaa yi ñun ñëpp fa namsi ala nahji l amini sawiyatan kon fi ñu yemoon nañ wàcc foofu waaw ndax yoonu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam buñ ci wax ne ay diw a gën diw di déedéet yoonu yonent bi li war Baye Niass moo war Cheikh Ahmadou Bamba ni ci Baye Niass tegee woon noonu la ci Cheikh Ahmadou Bamba tegee noonu la Seydi Hadji Malick tegee sëriñ si yëpp noonu lañ ko tegee man noonu laa ci war a tegee doonte sax mënu ma ko wala boobu maa ngi koy jéem yow noonu nga ci war a tegee yow mi may seet Baye nag ne fa in assa luqyaahu fal aqdaamu daiman ala sunnati lhaadi ala xayri mahyi moo ne fa in assa bu jegee luqyaa jafee luqyaahu parce que rubbama saada dégg nga aminu rijaal am na ay góor ñu yàlla may ñu mën a gis yenantu bi boo gisee lii di ko firi am solo mooy buñ ko firiwul ni mu waree dafa am ñu koy jël di ko firi nu dawul noonu te taalibe yu bari jànguñu arab su ko defee dañuy foog ne li ñee di firi mooy dëgg fekk du dëgg xam nga rubbama saadal aminu rijaal amaana bëri na ay nit ñoo xam ne yàlla may na leen ñu gis yenantu bi tey gis boo xam ne min dooni ma iskaalin du amul benn iskaal bu ci nekk ñu gis yenantu bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi ma wax loolu léegi nag suñ ko bëggee firee ne am na ñu ko yàlla may ñu gis ko ñu ne diw mooy yenantu bi déedéet du loolu diw du yenantu am nañu yàlla may ñu gis yénti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dégg nga ñi ci bokk bëri na ñoo xam ne manees na leen ne lim ne diw gis na yenantu bi diw gis na yenantu bi diw gis na yenantu bi man mii sant naa yenantu bi sallallahu alayhi wa sallam te xam naa ne yéen ñi may seetaan am na ku ñu gis yenantu bi sallallahu alayhi wa sallam parce que nag dëgg-dëgg loolu am na ñu jafe waaye am na ñu yomb bàyyi nag mu ne fa in arda luqyaahu bu fekkee dajeeg yenantu da laa jafe fala aqdaamu daiman fexeel ba sa ndëggu tànk yëpp ala sunnatil haadi ala xayri maayi mu tegee ci sunna yenentu yàlla moom sallallahu alayhi wasallam sunna yenentu bi nag du wax yi gars yi di wax xaccoo bi ci
internet bi xaccoo bi ci àdduna bi yépp diw moo am maxrifa moo xam yàlla moo xam xaqaayiqi moo xam masaayiri xal dégg nga bàyyi dafa wax ne wayka ngel la yow xalli an bàyyil alhazla bébent yi ba ko kañtul yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam nga bu demee ba wax ne bu ngeen topp yonentu bi alayhi salaatu wasalaam dëgg danaa leen ba wa illa taraw ni dahra jadda baraay wa illa taraw ni dahra jadda baraay yéen nit ñi maa leen di wax yéen nit ñi xallu hasla bàyyi leen waxi bébbentu gi waxu muhammadan ngeen xañtu yonentu bi wa illa su fekkee ne bàyyiwu leen loolu bay bi nag mu ngi doog a jot gis nga nañ bàyyi bébbentu bi diw moo indi nangam diw ummaatu nangam ummaatu xaraf ummaatu kawnu nañ bàyyi loolu dégg nga bàyyi nee na yéen nit ñi xallu hasla ba leen bébbentu bi waxu muhammadan xañtu leen yonentu yàlla muhammad wa illa bu dul loolu taraw nii da ngeen ma gis man bàyyi taraw nii da ngeen ma gis man bàyyi jadda baraa yi ma denc yéen kon loolu taalibe bi lay wax bàyyi leen bébbentu gi ngeen xañtu yoonu yonentu bi lu ko mooy man bàyyi danaa leen baax suñ demee ba léegi nag nit ñi bàyyi yoonu yonentu bi fii di wax ne sariya du dara ay téere kese la njàng amul njëriñ li am njëriñ mooy xaqiqa bi nangam te xaqiqa bi ci xalaat rek lañ ko teg xaqiqa boobu xës la asamaan yàlla la biddiw yonentu la asamaan yàlla la yonentu la suuf si Cheikh Tidiane la jaww ji Baye Niass la jant bi nangam la loolu yëpp ay bébbantu la xalloo xës la bàyyi leen bébbantu gi wax foofu muhammadan kañtu leen yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam kañtu yonentu bi mooy topp ci yoonam mi mu wax moom Baye Niass ne fa in azza luqyaahu bu la gis ko jafee fal aqdaamu daa'iman sa ndëggu na nga ko teg ala sunnatil haadi ci yoonu yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon loolu mooy li nga xam ne loolu la digle mu ne nag fa hadaanaa yàlla gindi nañu man ak samay taalibe yi nga xam ne ñu ngi ci li ma wax waaw parce que wax na ne képp ku may déglu di topp sama wax nee na duñ gis ci yow mukk lu naqari ci yàlla mu ne waaye koo xam ne topp loo ma jaarloo ci loolu man mënuma ci yow dara lu la neex nga def lu la neex nga mel sama yoon nekku ci yow kon fa hadaanaa gindi nañu na dalaalati ci réer waan xasanaa mu xett lañu min al ami ci gumba wal jahaalati ak réer gu tax gi ñu nekkee walhamdulillahi rabbil alamin foofu la ñuy taxaw insha allahu rabbi seen mbokk Mouhamadul Habib Ndiaye alkaymoor yi moo àndoon ak yéen ci téere Cheikh Ibrahima Niass bi ñu tuddee Sahadatul Anam ñu ngi ci première phase bi ñu ngi ñaan yàlla dafa ñu jàmm ak tawfiq luñ ci juum ngeen jéggal ñu ko ñu ngi ñaan yàlla mu jéggal ñu ko luñ ci yokk nga xam ne gis ngeen ne suñu waxu bopp la ñu ngi koy jéggalu yàlla ndax bëgguñ ci woon a yokk dara wala bëgguñ ko ci liñ bëgg rek mooy wax li Baye Niass wax ñu noppi ndax Baye mooy njëriñ li nga xam ne jaam ñëpp ñu ngi xaar pour jëriñu ci moom te tamit jot na nag ñu wane adduna bi yëpp kan mooy Baye Niass waaye jot na ñu bàyyi suñu waxu bébbantu yi nekkee ci télé yi nekkee ko ci ruq yi di ci ko taalibe yi xamal taalibe yi xam-xam jot na ñu génnee liñ jàng te xam ko Baye Niass jàngale ko te bàyyi waxu caaxaan jot na ci ñun jot na it nag borom xam-xam yi nga xam ne ba jàng jotee dem nañ jàng ba xam jotee ñu xam ñu bañ a topp rythme bi nga xam ne ñi jàngut moom lañ topp ba yàqal leen li ñu waroon a jàngale te su boobaa Baye Niass danañu baax wa illaa taraw nii dahra jadda baraa yi su ngeen bàyyiwul waxi caaxaan yi man Baye Niass da ngeen gis ne banaa leen bu ñu Baye Niass bàyyee muy suñu musiba yàlla bu ñu ba yal nañu yàlla jéggal te jéggal leen maa ngi leen di ziar bu baax di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ba beneen dimanche ci waxtu wi incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu